Hadija, ñëwul nga añ fi kër gi xamuñu bëru. Kon li moy sa jank? Voilà c'est pour tes besoins personnels. Gis nga yow, je te préviens tout de suite. Sa rayon tu fexel ba bu ci boole personnel bi. Aiko, su ngeen di wax bañ tek ay mëna baye woon Fatima jox na. Kon nak djumuma de. Oh she's one of your bitch. Yo la nga rép ko la bañat. Ibrahima. Yo xana mëno régler nga change sa habitude yi nga yor. Ki dafa rew?